asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki bokki jullit yëpp, bokki dëkkandoo yi, bokki taalibe yi murit yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen jaale ki nu bokk muy Cheikh Abdourahman Abdul Quddus, di jëmm joo xam ne kenn ku ne mën koo jaal sa bopp, ndax ku ne seq naa ak yow loo xam ne defe nga ne yow rek la ko seqal. sëñ Abdourahman sam sëñ Abdourahman la. ñi ko mës a teg bët sax jariñu nañ ca xam-xamam ba ëmbal ko aw yiw ak cofeel ngir ak laabiiram ak yërmande ji mu ëmbaloon jullit ñëpp. muy jëmm joo xam ne xam ngeen fi mu bokk, doomi Cheikh Abdul Quddus moom borom Daarul Muxti ak Cheikh Ibrahim. loolu rek doyoon na sëkk ci mu mel nii mu mel, ndax du kiimaan ci mu mel ni ci fi mu bokk, ci xam-xam bi ak jub gi ak wattandeku gi ak maandu gi ak sàmm gi, te lu ci ne boo ko beroon mu doy sëkk aw tagg, waaye nga mën caa teg baaraam ne lii moo tax ma wax lii. sëriñ Abdou sëriñ Abdul Quddus mi ngi ko tudde mbokkam sëriñ Abdourahman doomi borom Daarul Muxti te féete woon fii ci Daarul Mannaan gii ci Touba. kon dafa jël ci jikkoy waajuram, waaye jël ci jikkoy turandoom, waaye mu jox ko sëñ Habibu mi ngeen xam ci xamle ak jàngale. mu ñëw fii ci Touba am fi at yu bari jàng ci moom, bala sëñ Habibu daa jàngale lépp mu jàngal ko ko. kon moom it mu jël ci moom xam-xam, waaye jël ci moom ab yar ak jël ci moom ay jikko yu rafet. kon ñett ñooñu ñoo ko seq. waaye bi mu nekkee fii di jàngit melo yi mu meloon rek la yoroon naka jekk, ba sëñ Habibu mi ko doon jàngal daana ko yéem lool. daana ko yéem ci xel mu rafet mu gudd ak way ak bëgg xam-xam. ba téereb Seex Xalil sax bi mu ko koy jàngal am na ci bunt yu jafe yoo xam ne ngir nit dégg ko rek dafa jafe, waaye bu masaa xëy jàngal ko bu ëllëg saa buy ñëw da koy way àndaale ko. kon loolu day wane ne suñ borom da ko waajal ngir mu nekk al aalimul allaama. waaye loolu yi nag xam na ne am na sas wu rëy wu koy nekk, ba tax waajaloon na ko ba cofut njàng mi, jàngoon tuut, gëstu bi it yaatal na ko ba xam loo xam ne kenn ku ne boo ñëwee ak sab laaj mu mën laa tontu, te xereña tontu ya lool te ànd ko maando ak laabire. waaye waajuram sëñ Abdul Quddus jébbaloon ko sëriñ Abdul Ahad. sëriñ Abdul Ahad itam amoon ci moom yaakaar, amoon ci moom yéene ju rëy. moom it mel na ne waajaloon na lii tey, ba tax na daana ko téye lu yàgg di waxtaan ak moom, di ko téye ci kër ga diir bu yàgg, ba def ci moom lu baree bare moo taxoon sëriñ Abdou doon jullit piir bu jullite, waaye doon sunni yu, waaye nekk am murit saadix nag. murit saadix la woon, loolu ku ko xam rek xam nga ko ci ay waxam ak ci jëfam ak ci léppam. kon nag sëriñ Abdou yoon wépp la demal. sëriñ Abdou ëpp na kër, ëpp na dëkk, yoon wépp la demal. waaye ëpp na sax aw yoon, danga naan lislaam jëpp la demal, waaye àddina sépp la demal. ndax ku ne fa nga ne
lu ngeen sore sore yaa ngi jariñ ci xam-xamam. kon nag ñu ngi koy jaal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi ne ci bopp yoonu murit ak bokkam yépp di ko jaal Serigne Bassirou Anta Niang mi nekk ci bopp kër Cheikh Ibrahima ak njabootam gépp waaye Serigne Modou Kara mi nga xam ne moom ak ci njaboot Serigne Abdul Quddus ak Serigne Bassirou rakkam te yor kàddu kër ga ak mboolem njaboot ga ñu ngi leen koy jaal di ko jaal njabootu boppam gépp Serigne Abdoul Ahad Serigne Abdul Quddus ak mboolem njabootam gi waaye di ko jaal daara yi alxuraan yëpp suñ daara yëpp waaye di ko jaal boroom xam-xam yëpp ak daara yi xam-xam yëpp waaye nag di ko jaal rek diine lislaam yëpp ndax diine lislaam la demal waaye rek xam nañ ne wut na bi yóbbal door a dem waaye xam nañ ne lu réer yi dana ko fa fekk ndax bàyyi na fi loo xam ne du jeex mukk xamoon na bis bii te waajal ko ba dawaloon na ab yóbbal bu doy sëkk waaye bàyyi fi loo xam ne it waxtu wu ne njariñ di ko fekk foofa ci ay bind yu bees ak i xam-xam ak i laabiire yoo xam ne tas na ko ci mbind ak ci xarala yu bees yi ba kenn ku ne boo xëyee mën a jariñ ci loola mu di ko fekk foofa waaye nag tiw noo ngi soññi bu baax suñ daara yëpp daara kaamil yëpp rek ñu bàyyi xel jëmu ju tedd ji jàngal ko kaamil yu bare bari yoo xam ne dana méngoog lim defal lislaam dana méngoog lim defal daara dana méngoog lim defal yoonu murit ñu yëg ne kàggu dem na ñàkk nañ kàggu mag waaye nag bàyyi na fi kàggu boo xam ne du jeex mukk kon noo ngi ñaan ñëpp fàttali ko ci julli yi ñuy defal ko génn àddina te jàngal ko it shakuru sukri li rabbin karimin kaana shakara jooju mun a wax ne nañ ko jàngal bind ko ba fi moom it jànkati xasida yi ñu ngi leen ci soññi nañ ko ci di wutal lim yu bare ak xasida guñ mën a jàng ñu boole ko ci ndax ku bëggoon xasida la bu ko dund la di dund ak taalibe bi kon nag noo ngi ñaan ñu fàttale ko njàng alxuraan bu bari jullil ko naafile yooyu ñuy defal ko génn àddina jàngal ko xasida yu bare rawatina sukri yi waaye nag fas yéene nag képp koo xam ne seqoon naa yow kóllëre nga yeesal ko ci njaboot gi jàpp leen te jàppale leen ci liggéey bi mu fi bàyyi ba fa mu bëggoon mu àgg fa taalib bañ a fay ci seeni loxo ndax moom def na la mu waroon a def ba wàcc na njaboot ga ci des te yar na leen ci nàmpatal na leen ci li ci des mooy ñëpp feddali seen kóllëre ba mën leen a jàppale ñoom ñëpp ba la fi sa yëpp bàyyi muy taalub lislaam bi taalub jàngu bi di bérex te bañ a fay mukk loolu bokk yi ak taalibe yi ñoo ci des noo ngi sant ñëpp di ko jaal ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.